What up guys? What up la famille comme d'hab? Yaa ngi sa canal family de Savita TV guys ak sa bro de Sénégambian boys Mr Thiam gars tey ñu ñëw ci beneen cas ñu ñëw ci beneen chronique ñu ñëw ci beneen xibaar comme ni koy faral di defee saa su ne Sénégal moom chaque jour ak cas bi ñuy wax tey dañuy wax ci Dieyna Baldé ak ki nga xamante ni mooy l'artiste rappeur producteur Bril Fight Fo problème bi mooy ni que Dieyna man foogoon naa ni kenn dootu ko dégg suñu nu mel lu tax man ni kenn dootu ko dégg suñu nu mel mooy ni que Dieyna je pense bien que Sénégal léegi ñëpp xam nañ kan mooy Dieyna d'après bi mu génnee seen petit gàllé ñëpp amoon espoir ni que kii dina dem ñëpp amoon espoir ci ni que Dieyna dina réussir ci li nga xamante ne mooy la carrière musicale su fekkante ne ni topp na ko comme ni mu waree jamono dox Dieyna am problème ak ki nga xamante ni mooy Diop Iseg comme soi-disant que affaire de mœurs la ba sax doom jot a judd seen diggante man je pensais que après loolu noonu Dieyna peut-être nañ ko dégg ci yeneen dimension ci yeneen level ci yeneen mbir yoo xamante ni dootul nekk affaire de mœurs wala lu nga xamante ni jege na affaire de mœurs lu tax ma wax leen loolu parce que boo xoolee après Dieyna bi mu amee après son problème ak Diop Iseg Dieyna dafa génne benn single mu nekk single boo xamante ni single bu am sens la écriture bi macha allah mbind bi macha allah son bi macha allah mu nekkoon message boo xamante ni c'était un message vraiment important ba man sax may wax ni que Dieyna mi peut-être xanaa dañ koo conseillé wala Dieyna mi peut-être xanaa dafa toog xoolaat boppam dafa toog yeddaat boppam xam ni carrément ni que peut-être erreur de jeunesse moo ko daloon rek parce que erreur de jeunesse mun na ma dal mën na la dal mën na dal keneen ak keneen mais bon bu ñu toogaatee jamono dox ñu ñëw dégg ni Dieyna am na problème ak Bril Fight Fo te Bril Fight Fo je pense bien que produit Dieyna yi mujj yëpp je pense que moom moo ko produire mais Dieyna lan lay dox bay amaat problème ak Bril Fight Fo est-ce que lii du jox nit ñi dëgg si ñi nga xamante ni ñoo doon naan ni que Dieyna dafa bëggoon teg deal Diop Iseg am ay complicité parce que ci affaire bi ñu ngi ci wax mbirum complicité. C'était en collaboration avec son frère ak ñeneen ak ñeneen mais frère bi moom lu ko waay wax rek mérité na ko parce que pour man sa sœur boo ko gisee si yenn yoon yi boo ko jëmul dindi am na ko à la raison yow doo ko pousser à ce que muy jël tànkam di ko teg foo xamante ni suba dërëm dafay yàqu suba deru li nga xamante ni mooy famille bi dafay yàqu bref moo tax ma ne kaw frère bi moom beneen affaire la léegi gars yi man je veux pas être là à dire que non Bril def na erreur donte def na erreur parce que Bril tamit ak casquette bu mu yor pour man tamit waroon na mën a éviter yenn yi quoi mais Dieyna Baldé même su fekkante ne elle avait une relation amoureuse ak Bril même su fekkante ne dafay génn ki nga xamante ni mooy Bril pour man ak problème bu ñu munti am Dieyna warul mu jël sàcc téléphone Bril bay jël ay li nga xamante ne mooy des données personnelles moo xam image la moo xam vidéo la moo xam lu mu munti doon bay chantage Bril Fight Fo parce que boo xoolee Bril bi mu porté plainte je pense bien que Dieyna après garde à vue fanaanul këram mook frère am kon déjà mbir mi jël na benn tournure boo xamante ni Bril bu bàyyiwul rek amaana dina doy waar trop ci Dieyna mais la question que je me pose mooy Dieyna c'est quoi son problème lan mooy problème mu Dieyna ndax dafa wow bët ndax dafa teel a bëgg a buzz wala boog dafa attanul effet buzz ndax dafa teel a bëgg a dund li nga xamante ni mooy la vie de star mooy la vie d'artiste de renommée te moom egg gu fa wala boog am bi egg gu fa Dieyna fan lay jëlee li muy fay appartement bay fay ay mbindaan su fekkante ne musique man je pense pas que ni Dieyna way na fi loo xamante ne wala sa carrière musicale may na ko économiquement parlant mu war a mën a dund benn dund bi kon lii manque de responsabilité des parents tamit dafay nekk benn question boo xamante ni dañ koy poser parce que xale bu ndaw boo xamante ni elle n'a même pas 25 ans nga bàyyi ko mu nekk Dakar war a toppatoo jàngam boole jàng même su fekkente ne dafa bëgg musique sax mu boole li nga xamante ne mooy étude ak musique mu nekk ñaar mbir yoo xamante ne war na ko mën a boole ndax lu mën a nekk la pour man bi mu njëkkee am problème ak Diop Iseg ba problème bi bon résoudre pour man dañoo waroon jëlaat xale bi yóbbu ko fi nga xamante ni mooy Kolda wala fi mu dëkk teg ko seen wet tete seen i doom xamal ko àdduna mu jàng seen i wet loolu mënu ko yàqal dara ak li nga xamante ni mooy sa carrière musicale mais lépp itamit nag fekkante ne dafa nekk avec son frère à Dakar kooku au lieu que tamit mu ramener ko à la raison mu koy pousser si nga xamante ni mooy c'est de la merde loolu tamit beneen question la en tout cas responsabilité parentale vis-à-vis de leurs enfants question la boo xamante ni dañ koy posé wu par rapport ak li nga xamante ni mooy mbiru Dieyna
teel a bëgg a dund li nga xamante ne mooy la vie de star wala teel a bëgg a dund li nga xamante ni mooy la vie d'artiste de niveau élevé tamit dafay tax ba booy te ñu teel a dugal si te ñu teel a dugal seen bopp si yoo xamante ni amaana mënoon ñàkk en tout cas là vraiment boo xoolee commentaires yi ngay xool ci yenn chaîne YouTube yeeg ci yenn site internet yëpp lan la ñuy wax mooy ni que Dieyna def ñu décevoir parce que foogoon nañ ni que bu jugee ci problème bi nga xamante ni moom la amoon ak Diop Iseg amaana kenn dootu ko déggati ci yeneen problème en tout cas gars yi mbir la boo xamante ne bett na ñëpp ci ki nga xamante ni mooy Dieyna ak fi mu jóge ñu doon xaar Dieyna peut-être ñu koy dégg ci yeneen nouvelle wala ci yeneen information yoo xamante ni dafay neex Sénégal yi mais pas à ce point en tout cas gars yi bon doy na waar carrière artiste wala boog carrière musicale jarul yàkkamti gis nga li wéykat bi di wax ni talent dafay fay tant que talent bi mi ngi si yow rek tôt ou tard di nga lekk li nga xamante ni war nga ko lekk ci musique wala ci car gars yi wala ci art gars yi bu ñu yàkkamti bay dugal suñu bopp ci loo xamante ni mënoon na ñàkk ndax li yàq deru jigéen dafa gaaw Mister Thiam comme daf gars yi sa canal family 221 TV gars yi comme ni mu koy faral di waxee rek gars yi respect